ñaari xaaj la muy adab muy teggin yu feeñ ak yu nëbb muy adabul baatin jooju ma doon wax adab teggin yu feeñ yi day bëgg nga ànde ko ak doomu aadama yi teggin yu nëbb yi mooy yi dox si diggante ak sa borom noonu la ko séddale mu mel nag teggin yu nëbb yooyu nga xam ne moom la nit di war a doxal digganteem ak borom sëriñ bi nekkul di ko lim naan nangam la di wax naan mooy lii ndax nit ki lépp ay teggin la war a doon digganteem ak borom moo tax sëriñ bi limu ko dafa wax li nga xam ne ñàkki teggin la su diggante sa borom loolu la lim daal cee lim ab lim ni lii daal ak ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom te bu ko nit ki jëfandikoo mën naa dox digganteem ak borom bu ko defee boo xasee xam ñàkki teggin yi ba moytu ko rek la ca des lépp ay teggin la su diggante yàlla mu lim ci lu mat fukk ak juróom ba ci jëkk mooy yàlla dogal dara nga di ko critiquer dogal bi yàlla nag mooy mu dogal dara nga xam ne bu meloon nii de waay mbaa mu teemoon a defe nii mbaa ak a neexoon ma def naa ko yooyu yëpp nee na critiquer dogal yàlla lay teg loolu nee na ñàkki teggin diggante ak borom naka noonu yàlla tànn ba noppi nga bëgg a tànn ngay tànnaat mooy yàlla lii la tànn ni la defal lii neexul la nga seet leneen nga bëgg koo tànn moo tax loolu am na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna suñuy wax Zeynab bintu Jahsh Zeynab moomu yonent bi daf ko may ku ñuy wax Zayd ibn Haarisa mu nekkoon ci kilifteefu yonent bi te kooku doomu bàjjanu yonent bi la ci misaal maanaam ci Quraysh la bokk waaye jàpp nañ daal sëy ak Zayd ibn Haarisa ak manqué la ci moom moo taxoon aayab alxuraan wàcc ni maa kaana li muminin wala muminatin yellut ci benn jullit bu góor mbaa bu jigéen iza xada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amri yellut ci benn jullit bu góor mbaa bu jigéen yàllaa ko bi yonentam tànn ba noppi ñu bëgg a tànnaat si nekk bopp loolu moo sabab soxna si daal di d'accord ngir ak ngëmam bañ may ko Zayd ibn Haarisa waaye ginnaaw bi raciste gi baaxoo am ci nit ci diggante ay xeet loolu tax na sëy ba neexut ba daf mujj tas waaye nag tànn ginnaaw bu yàlla tànnee la wax ne du ay teggin diggante nit ki ak borom naka noonu dafa wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante nit ki ak borom bu fekkee surtout nga jóg sax di sàkk ngërëmul yàlla nga bëgg gestu mi neef yi di am lenn looy ragal ci ñoom mbaa looy xeemam ci ñoom mbaa nga di leen jàmbat mi neef yi dara mbaa nga ragal ci ñoom dara mbaa nga xeemam ci ñoom dara nee na ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom rawatina ki soobu bëgg am ngërëmul yàlla murid du xeemam dara kenn li muy xeemam lépp ci yàlla ko xeemam murid du yaakaar kenn ku dul yàlla murid du jàmbat lennam ku dul yàlla lu muy jàmbat rek yàlla koy jàmbat naka noonu nee na bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak borom muy seet yu yomb yi bëgg lu yomb gi wala fi wax naan da ngaa bëgg lu yomb yàlla lépp daf ko teg ci ay conditions yu leer bëgg a am nag la muy digee te la muy la digal doo ko def loolu la wax ne bëgg lu yomb la moo tax sëriñ bi daan wax ne rafet njort ak topp njort fu bokkuñ ki rafet njort day seet li ñuy digle mu di ko def di séentu lañ koy dig ki topp njort nag day seet la ko neex mu koy def ba noppi luñ diggee mu jàpp ni moo ko mooy li yonent bi waxoon ni al kayyisu man daana nafsa ki muus mooy ki mokkal bakkanam wa amila li ma ba'dal mawti di jëf ngir la nekk ci ginnaaw de daal di waaye nag al ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al amani ki dof nag mooy ki nga xam daa bëgg a toppal bakkanam bànneexam ba noppi nag mébét mu ne mu mébét ko ci yàlla mënti nekk yàlla li muy joxe lépp ci ay conditions yu leer la koy teg bëgg lu yomb du ay teggin na la ci diggante kay borom naka noonu xéewal yi yàlla jox nga di ko jëfandikoo te yéene woo ci ak topp yàlla day bëgg lu mu doon nga yéene ci ak topp yàlla xéewal yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni ba ci tibb bi ngay tibbu
jox ko sa soxna mu lekk ko sax yoolub sarax la ci suñu borom bindal ba ci nit ki jaxasoo gi muy jaxasoo soxnaam suñu borom dana ko ci bindal yoolub sarxe bañ ne ko nit day def bànneexam ba noppi di ci am ab yoon mu ni leen bànneex boobu ginnaaw bu ko defoon fu naqar yàlla ñu bindal ko ci aw bàkkaar bu ko defee fu neex yàlla yàlla dina ko ci bindal ab yoon kon xéwul yàlla yëpp day bañ nga jëfandikoo ko ci lu dul nga ci yéene ak topp yàlla naka noonu yàlla defal ay xéwal nga bëgg koo jëfandikoo ba noppi nag yam araamal nga bañ ko bàyyi loolu ba tey nee na ñàkki tegg li leen nit kay borom sëriñ bi nee na nelaw bëccëg te fogoo xoole woo fanaane woo jaamu yàlla ci guddi bëccëg ngay nelaw loolu ñàkki tegg na ci diggante nit kay borom nelaw bëccëg te fanaane woo jaamu yàlla loolu nee na ñàkki tegg la diggante nit kay borom naka noonu nee na bokk na ci ñàkki tegg diggante nit kay borom di nelaw te nelaw dikkul ba not la nelaw dalaa war a not bu wóor ba amatoo tax nga doog a nelaw waaye waru dem rek tëdd di bind lu fu nekk ba tal ñu ko fa defee loolu nee na ñàkki tegg naka noonu woyafal teewe jullit mbooloo nee na ay ñàkki tegg la dégg nit keeg borom nee na ba tey tépparle lu yàgg rek bàyyee taxaw naafi la guddi dañuy bëgg jullit bi lu mu néew na doonte ñaar rakkal sax ci guddi gi mu jóg naafi la waaye nee na tépparle ñàkk ko def tépparle da bañ naafi la guddi benn yoon loolu ñàkki tegg la dégg nit keeg borom naka noonu ba ci topp mooy weddi nit yàlla yi te ñi koy def lu ci ëpp dañuy sàkkoo jegeñ lu buur yi mun nag weddi nitu yàlla di sàkkoo jege buur bi loolu ñàkk teggin féetoo ko diggante nit ki ay borom te lu ci ëpp yi ñaare kii weddi wàll yi lu ci ëpp ma ngay jéem a sàkkoo jegeñ lu loo xam ni poñetum àdduna képp la jëlaaxal ci la ca des mooy woote ay maqaama mel ni maqaama rek dañu bañ ko woote dañuy bëgg nit ki surtout ab murit lu mu mën a def rek day jàpp deful dara suñu saliwu de daana dajale gone yi waxtaan ak ñoom ba noppi ni leen lii ma leen wax nag du dara lu weesu taalibe bi waxtaan ak moroom bi taalibe noonu la toroxloo woon da leen di wax ba noppi ni leen nag lii ma leen di wax nag du dara lu taalibe bi waxtaan ak moroom bi taalibe kon teggin yu nëbb yi mooy yi war a dox diggante nit ki ak borom ma wax ni sëriñ bi limut jëmmi teggin waaye dafa lim loo xam ne ñàkki teggin la boo xasee moytu ñàkki teggin googu nag li nga war a dox la si diggante ak sa borom lépp ay teggin la war a la jës lépp ay teggin moo tax doonul lu ñuy lim ñàkki teggin la ñuy lim waaye jëmmi teggin yi moom amutu yem waay mu des teggin yi feeñ teggin yi feeñ nit ki war koo doxale ci biir ab société war koo doxale digganteem ak mag war koo doxale digganteem ak ndaw war koo doxale digganteem ak moroomam loolu ba tey sëriñ bi joxe na ci ay bunt yu leer dafa wax ne lay njëlbéen ga nag mooy gone nga yërëm ko ba mel ni yaa ko jur mag mu ne nga wekk ko ba mel ni moo la jur sa moroom mu ne nga jàppe ko ne si jëmbe bopp mu mel ni kon yërmaande jooju mu wax ci gone buñ ci taxawee jàngat ko ndax mooy façon yërmaande bi tubaab yi yërëm seen gone te mooy àndeeg moom ci nu mu ko neexee nga xam ne mën naa dem ba ëllëg lu koy lor ëllëg sax waxuma la sax lu koy lor ëllëg ci wàllu diggante ma borom muy àllaaxira waaye am na bakkan noo ko koy toppale daf koy lor fii ci àdduna fi boo gisee tarbiya gée ñuy def ci daara ji te sëriñ bi andi woon ko fi la ñuy jàngal nit ci tarbiya mooy lu métti ginnaaw boo jàngee lu métti ginnaaw àdduna dafa métti dañu lay jàngal lu métti boo ko xasee jàng ba mokkal ko ba noppi boo génnee loo dajal baax am na mel ne mag moo xam daan wax ay doom leen doom na ngeen góorgóorlu ci jàng liggéey bu ngeen demee ba fekk fu ñu tëdd moom jàng fu jëfewut bu ngeen demee ba àgg ci béréb boo xam tëdd fa nekk tëdd moom jëfewut a jàng waaye nag jàng leen liggéey ndax mooy di jafe moo tax àdduna ku ci jàngal ko ne da nga koy jàngal lu metti bu xasee lu neex moom jëfewut a jàng kon yërëm gone gi ba waxuma la sa doomi bopp waaye gone gu ne nga jàppee ko ni sa doomi bopp yërëme ko noonu waaye nag yërmande ji mooy nga yéene ko aw yiw
yéene it benn lor bañ ko dal loolu mooy yërmande ba noppi nag ngay seet nag luy tax mu amu yiw di seet it luy tere lor ji dal ko waaye yërmande kese ju nekk ci xol sax te nga mën a def effort te defoo ko sax dis ko jàpp yërmande loolu tax kon ki ñuy tuddee ko aji yërëme dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne yéene na aw yiw te lam ci man lépp mu koy def yéene na laa fegal lor te lam ca man ci fegal la ba lépp mu koy def loolu nag ba tey lii bi ci dina jàngale moom laa jublu wax ni bokkut ak lii ñu keneen ku bokk ci dina ci Yani